Salam alaikum Djambari. Le général François Lecointre, l'ancien chef d'état-major des forces armées de la France, génn na wax ay bataaxal depuis 2-3 jours nit ñaa ngi koy partagé mu wax sur la recolonisation des terres africaines yi nga xamante ni dañ leen perdre. Loolu ñoom seeni bëgg-bëgg la nee nañ ñoom il vient d'être conscient des enjeux que dañuy def seen coalition de l'Union européenne pour que ñu ñëwaat recoloniser les pays des pays décolonisés. Dafa am lu ñu ci war a comprendre mooy lan seen bëgg-bëgg bii ñu bëgg ñoom dafa am ki nga xamante ne nii la ñu préparé pour que mu liggéeyee leen ko ci biir Afrique mooy le Macky Sall, l'ancien citoyen de Mermoz qui est devenu le citoyen de Marrakech moom mooy liggéeyal Macron sur les 4 pays mooy pacte de Paris des peuples et de la planète loolu la ñu wax loolu la Macky Sall di liggéeyal Macron non dañoo inverser les mots déglu leen ni ma leen koy tuddalee le pacte de Paris contre les peuples panafricains loolu mooy lan loolu mooy ñoom li ñu préparé nii Macky Sall liggéey bi ñu ko yónnee mooy liggéey bi nga xamante ni dafay defaraatal tubaab yi ñu dem coloniser waat les pays africains loolu mooy les 4 pays les vrais 4 pays mooy contre les pays panafricains mooy contre les pays qui ont décolonisé leurs esprits qui sont conscients des enjeux et de leur potentiel. Macky Sall nag moom mooy le grand traître international des Africains contre les Africains. Macky Sall il est contre les Africains pare woon na pour dem liggéeyal ci tubaab yi ci lii nii mu lay jublu moom li nii François le prêtre wax Macky Sall moo ko war a liggéey ci biir Afrique bi léegi nag ñun peuple sénégalais ñun ñii yàlla nattu Macky Sall bokkoon ci ñun moom ñu yónni pour que mu ñëw préparer liggéey bi day jël temps pour jéem cee nekk dafa tombé nag ñu nekk génération sénégalaise et africain conscient des enjeux les pays de l'AES les autres pays de la sous-région on va dire les pays yi nga xamante ne ni le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñoom la décidé dem visiter c'est tout en rapport indirect ou direct avec lii nii xam ngeen lu tax parce que reprendre l'alliance des pays mauritaniens, gambiens et les autres pays de la sous-région yi président Bassirou Diomaye Diakhar Faye war a dem visiter permet de pouvoir intercepter contrecarrer plan Machiavelli bi nga xamante ni les impérialistes moo leen mettre en place xam nga léegi ñoom ñi ngi ci liggéey Sénégal moo ngi ci liggéey pour la sécurité du Sénégal interne et externe maa ngi leen ko doon waxtaan yëpp léegi nag ñun en tant que citoyen sénégalais dafa am loo xamante ne ni dañ ko war a comprendre mooy lan gis ngeen les Maliens ñoo ngi noonu di sécuriser waat seen biir dëkk à l'intérieur et aussi ba ñu nekkee di ko sécuriser dafa am benn propagande bu doon mettre en place mooy les partis politiques ak yenn sociétés civiles yi ñëw di leen teg pression ne leen organiser leen élection et que Assimi Goïta mu ñëw suspendre parti politique yooyu pour régler la sécurité interne ci biir dëkk bi léegi nag parti politique yooyu nag ñii ñoo leen yónni mooy le projet machiavélique de la France et des impérialistes de l'Union européenne contre les pays africains qui ont décolonisé leurs esprits ñoo leen di financer pour que ñu doon def ñuy jéem a mettre la pression à Assimi Goïta pour duggaat jaxasewaat dëkk bi andiwaat fi ancien système bi nekkoon seen dëkk et que ñoom ñu nekk di defar seen souveraineté loolu moo tax Assimi Goïta suspendre parti politique yooyu noonu ak yenn organisme yooyu léegi ñun ci biir Sénégal nag dafa am loo xamante ne pour que lii nii bañ ñoo dal pour que François Lecointre li muy def nii bañ ñoo dal te duñu dal sax mënoon ñu parce que nous avons décolonisé nos esprits nouvel système bu bees moo nekk ci biir Sénégal léegi ñun ñooy defar suñu taxawaay ci biir Sénégal ni ñuy defarati suñu taxawaay mooy Macky Sall nekkatul Sénégal parti politique am bi mooy toujours le président moom moo ñëw di préparer la grande coalition des partis politiques et des mouvements pro-système pro-impérialiste day ñëw coacher ko en dehors du Sénégal à travers le Maroc avec la France directement di ñëw di leen coacher di def la propagande di financer loolu lay dem defi ñun nag mooy li ma leen doon wax fan yëpp dafa am yenn parti politique ak yenn organisme yi nga xamante dañoo war a éteindre dañoo war a fay complètement lii nii nag moo tax ma leen ko doon wax la préparation de Macky Sall vers les 4P mooy liggéey bii nii mu war a liggéey lii moo tax dañoo waratuñu nekk dans la propagande waratuñu wax ak ñenn nit ñi yenn parti politique dañoo war a fay complètement ñi juboowul woon parti politique yu juboowul woon dañuy juboo en gros su mën naa jël plus de 10 à 12
12 candidats yi nekkoon par exemple aux élections présidentielles ak ñeneen ñoom ñooy ñëw def seen grande coalition pro système pour vouloir xeex anti système bi fi nekk de souveraineté bi fi nekk. Est-ce que vous vous rendez compte nañu defar suñu taxawaay xam ne ñii duñ leen bàyyi ci lu ñu bëgg a def. donc nañu comprendre propagande bi ñuy def ci biir Sénégal ñëw di teg pression le gouvernement actuel lii nii lañ ciy jublu di teg pression du ñu wax mburu bi di ñu génne lu nekk naan lii am na alors que dañuy fen moo tax ñu ne leen def leen attention Macky Sall mooy coach lool indirectement et directement ci biir Sénégal même certains réseaux sociaux yi nii dafa am ñi nga xamante ne waratuñu nekk di waxtaan ak ñoom parce que le fait que ñu leen di dundal di dem di wax ak ñoom day tax ba nga xamante ne liggéey bi Macky Sall